مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم wasaaraxoo te ñu njëkkante te ñu gaawantu ilal kifaaxi jëm ca xeex ba maxa siwa fi ànd ak jeesi ya war rimaaxi ak xeej ya xubba salaahin ngir sopp ak yiw wa falaahin akuk texe xalfal imaami ci gannaaw ilimaan ba al azami ka gën a màgg mu ne ñu daal di gaawantu njëkkante jëm ci jàmmaarloog noon ya yore seeni jeesi ak seeni xeej topp ci gannaaw ilimaan ju màgg ji nga xam ne moo di ngën ji mbindéef ndax rek bëgg yàlla may leen defaru faw may leen texe faw wa fihimul muhaqqiqu wa fihim te nekk na seen biir ba tey al muhaqqiqu aji dëggal ja sayyiduna te mooy sunu sang al muwaffaqu ka di kuñ defal tawfiq asdaqu man gën jaa dëggali mbooleem ña nga xam ne xadd saddaqu dëggalal nañu bil haashimi yi ci ko jóg haashim ki alxalami ka ñëpp xam daa bokk ci banu haashim moom ngeen ñi mbindéef moo tax ñu koy tudde alhaashimiyu siddiquhu mooy dëggalaa konam ba almukabbaru ka di ko ñu màggal dul haybati te mooy boroom wegeel ga wala tëy ga ak tëy ak wegeel al muwaqaru ka di kuñ fonk ani suufoo kay aji wettaleem al musabbaru ka di kuñ bariluk muñ fil gaari ci xuntima ba'dal a'lami ci gannaaw yàlla ki gën a xam ba mu tuddee jibril ci malaaka yi mu jàll si ci nit ñi njëkk a tudd abu bakrin siddiq ne moom it teewoon na badar mu ne moom mboolem ñi nga xam ne ñoo gëmoon yonante bi dëggal wooteem bi moo ca jiitu ñëpp na mu dëggale woon moo ca rawoon ñëpp muy ku yàlla defal lool tawfiq di koo xam ne dafa amee woon yaqiin ba nga xamee ne daa mel ni yàlla da ko won mbir yu làqu ya mu jàkkaarloog ñoom ba tax mu amee jooja yaqiin di koo xam ne moom rek gannaaw yàlla moo wetli woon yonante bi moo nekkoon nag yonante bi ca xuntima ba yonante bi gàddaay te ànd ak moom te mu rafetal lool muñ ga ak taxawaay ba foofee ca xuntima ba yàlla tudd ci alquran id axrajahu alladina kafaru taaniya snayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana wa fihim al mubasharu bi kulli xayrin wa fihim te nekk na seen biir al mubasharu ka ñu bégal bi kulli xayrin ci yépp yiw omaru te mooy omar sayyiduna mooy sunu sang al mu'tamiru kay aji wéye ndigal xizzatu kulli muslimin kay tedd ngal bépp jullit gannaaw abubakar mu teg ca omarul xataab ne bokk na ci ña teewoon ca badar ñi koo xam ne ku ràññi ko woon la ci wée ndigal te mu ne omar doy na ndam bépp jullit bu ne mën naa damoo omar mën na koo tiitaroo muy ko yàlla ak yonante bi bëggaloon ci am lépp lu di aw yiw ak lépp lu baax xamal ko it ne ko am nga lépp lu yiw tey ak ëllëg wa fiihimoo nekk na seen biir man koo xam ne naka xa takkoon na bintay raisi sulaha ñaari doom ñu jigéeni kilifa way baax ña nuuréy ni mu yaari leer xiina aflaha ca waxtoom texee bi xatti kulli masamin ci sippi bépp bakkaar sayyiduna mooy sunu sang al mujammalu kadi kuñ rafetal utmaanu te mooy utmaan man usmaan ma nga xam ne xadd xataloo rey nañu ko wax wa te fekk na moom idan boobee yurattilu
ma ngay jàng njàngum diibal maanaam njàngum teylu kitaaba mootil aktami téereb yàlla mi aji joxe yoon wa bokk na ci maxnaay al aksam at tariixu al waasi'u mu teg ca Usmaan ibnu Affaan dañ ko daan wax dun nu rëy ni boroom yaari leer ndax yonante bi da ko joxoon doom bu jigéenam bu tudd Ruqiya mu faatu mu jox ko Ummu Kalsoom mu faatu mu ne ko su ma amoon keneen jox la ko law kaana hindi taalisatun la zawajtukaha law kaana ji di tax amul at mooy indi bi nga xam ne moo jaar digganteem ak taalita fu mel noonu mën na law kaana mën na law kaanat ba tey Usmaan mooy ka nga xamee ne ba ko yonante bi di bëggal ci ne ko bokk nga ci waa àjjana te caa boole woon ne ko waaye yow nag daañu la nattu bu tiis yàlla nattoo ko ñu gaw këram googee maanaam wër ko ndomba diirub juróom fukki fan yoo xam ne benn la manqué ñu mujj ñaaj kër ga fekk ko muy jàng alquran ñu daldi koy rey nee nañu booba saaru albaqara la doon jàng ba deretam di tuuru am na ci lu sotti ko ci kaw wax yàlla ji mu ne fa sayakfikahumullah fekk na booba it dafa wooroon boole ca moom la sëñ bi wax ci arraayana wa min qawaariqihi an saala min damihi alal kitaabi layaadun fiihi indaaru li mu ne nag Usmaan mi bokkoon na ña teewe woon Badar xolam kat moo fa teewoon waaye jëmmum ci boppam teewu fa woon ndax doomu yonante bi mu yoroon muy Ruqiya moo tawatoon yonante bi ne ko toogal toppatoo ko loolaa ko teewoon a dem Badar bi yàlla defalee yonante bi ndam lu rëy loolee ca Badar ñu am ca alal joojee ni ko al-Bukhari waxe dane yonante bi dane Usmaan inna laka la ajra rajulin mimman shahidaha wa sahma am nga tuyaabay góor ña fa teewoon di xeex tey daa lay sédd cër bu toll ne cërub ña fa teewoon di xeex maanaam alal ji loolu la ko cay sédd nee na ñàkk gi jëmmi Usmaan ñàkk teew ca Badar te xolam teew fa sëñ bi wax na ko ca almimi yene wa fihimul xulafa siddiqu ma omarin utmaanuhum ma aliyin bughyatil ulama id qalbu utmaana fihim kal ghuzaati maan amma talaatatu fal idhaaru man bahama wa fihim te nekk na ci seen biir aljaalil watani aji dàq ja xiram abul xusayni te mooy baayub al xusayni wal xasani ak xasan baabul xuloomi kay buntub xam-xam ya wal xatanu tey goroba abu shiraafi kay baayub sëti yonante yi al anjumi ñamel ni ay biddiw sayyiduna te mooy sunu sang al mukarramu kadi kuñ teral aliyuhu te mooy aliyu ma al muhazzamu kadi kuñ màggal muur di la xidaa may aji alak noon ya al xatam tamu kay gaynde al xatam tam dañu wax ñe mooy al asadu gaynde wax al miqdaam ku ñeme maanaam ñeeyu xare maahil ada kay aji far lor wal wajami ak njàqare mu teg ca Ali ibn Abi Talib ne moom it teewoon na Badar mu ne moom la yonante bi joxoon soxna Fatima mu am ca alxasan ak alxuseyn ak ñeneen ba sëti yonante yi ñu ngi soqikoo ci ñoom alxasan ak alxuseynu duñu ay cheikh alxasan moom ak xuseynu mu ne alju doonoon koo xam ne
bu yonent bi dee dëkkub xam-xam moom mooy buntu ba. hadis bi andi loolu am na luñ cey wax waaye sëñ bi ci boppam daal moom tudde ne aliyu baabul xulóom ni mu ko waxee fii ne baabul xulóomi wal xatan ak ca arraiya bam naa baabul xulóomi abu sibtayni tumma lahu hudal mala wali xayril xalqi lim daaru mu ne it aliyu doonoon ku ràññi ko ci njàmbaar mel ne gaynde rekk ci nooni yàlla yi ba tey njàmbaaram googu sëñ bi wax na ko ci ay barab ni ki ci arraiya mu ne lahu shajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurbu wal unsu wal jaaru bi daalikal yawmi ci boobee bis xasala la amee lanaa ñeel nu amaanun kóolute wala mucc min wajalin ci njàqare wa min xanaa in ak ci ab coono wa xajalin ak kersa mbaa rus mbaa gàcce wa min jawan ak ci njàqare wa nadamin ak réccu mu ne yàlla dafa dogaloon ne dana ko feeñal moom sëriñ bi mu wóotu yonante bi doon jëwriñam ci kaw suuf mu ne nag ba yàlla maye yonante bi mu xare Badar ba daan noonu rek ca la ko defale woon moom itam moo mboolem ñi ànd ak moom mucc faw duñ gis mukk daray njàqare duñ gis coona duñ gis toroxte mbaa kersa du tey du ëllëg duñu am lu ñuy jàq ka tiit duñu am lu ñuy réccu mukk bi ci bis boobee ak ci xare Badar boobee ca xewoon xanii naa lanu doyloo lil jinaani ba ni dugg àjjana xan xaswatin walis jekki di xare waxan xawaanin ak walis ak doye di mbaa toroxte bi ca bis boobee xare boobee taaba la teeye lanaa ñeel nu azamaanu jamono ma al qaboolil xidami ànd ak nangu liggéey ya fal nahmad kon nanu dollee sant allaha yàlla fal nahmadillaha nag ngay jàng booy jàng way wi xalaa najaatina ci sunu mucc mi man ci képp koo xam ne xalaa bañ na wa kulli sharrin ak wépp ay musjalan wumu man di doon bil mustafa ci darajey ka ñu tànn al muqaddami ka di kuñ jiital bil mustafal muqaddami ba yonante bi xaree Badar rek ba daane ay noonam ànd ak saxaaba yooyee booba lañu nu bayaale maag ñi ma àndal sunu sas ci jihaat ak ngànnaay man ak ñi ma àndal amatunu wàll ci jihaat ak ngànnaay ba yonante bi àndeek saxaaba ya xare Badar ba daan noon ya am jaloore joojee lama yàlla dugal ca jaloore joojee maag ñi ànd ak man wàccenu jihaat ak ngànnaay maag ñi ma àndal daal jàmm rekk lañuy am ak jamono ju teeye teey jamono ju fees dell akub jaamu yàlla gu ñu nangoo nangu ak saxoo liggéey yu màgg yu ñu nangoo nangu sunu mbir di yéeg di yëkkatiku jëm ca kaw li kaw rekk ba àjjana amut fu muy yem kon yéen ñépp nanu ànd ngeen dolli ma santle yàlla nanu ànd doole sant yàlla ci mucc gi mënu defal faw nu mucc ci noonu yàlla yi
mucc ci ay àdduna ak àllaaxira faw faw te mu ne loolu lépp kat yàlla ma ko defal maa ngi yéen ci darajey ngën ji mbindéef mooy li mu ne bil mustafal muqaddami sëriñ bi ci boppam yàlla da koo teel a xamal yoon wa mu ko tànnal jëm ci yàlla rek ak di ci jëmale ña nga xam ne ñoom la yàlla nar ci ñoom texe kon jihaatam gépp mi ngi jëm ci xam gu rafet rafet topp yàlla topp gu sell sell ak defaroog defare nee na it ba mu feeñagul rek la ko yàlla notaloon ay noonam nga xam ne kon ay noonam léewtoo rek moo mën a am waaye ba ko yàlla daaneelee ay noonam notal ko ay noonam booba feeñagul ci kaw suuf te mu ne loolu benn la ci juróom yaar yoo xam ne daa bokkoon ci mujisaati ngën ji mbindéef mu soob yàlla nag mu yeexe mujisaat yooyee feeñalu ko ci yonante bi ba agsi ci man nag feeñal mujisaat yooyee ci man ñu juróom ñaar wa fiya sabuhu mujisaatin lir rasul qad zaharat wa qablaha fustu bisuul غلب بالمختار ربي للعدا قبل الظهور لا ألاقي من حدا من قادل واتي إرواء النديم فكو سرين محمد الأمين جوب أندي با قادل ci قصيدة yi فكو فسرين بي أندي juróom yaar yépp ñëw na foofa waaye daal ba mu ci jëkk a tudd mooy bii mooy notal gi ko yàlla notal ay noonam njëkk muy feeñ ci kaw suuf déggal li mu wax rek ba ko ndaw la toogaloon France ca Mauritanie laajee laaj bu demee nii ndaw loolu dafa njëkk a laaj Cheikh Sidiya Baba ak Cheikh Saadu Abi ne leen jamono ji nga xam ne nasraan yi ak ñi demee ne ñoom dañoo am doole te jullit ñi amuñu doole te mel ne ne nasraan yi aay wuñ leen seen diine ci zahir mu ne day laaj yaari kilifa yooyu luy àtteb jullit ñi jóg wax ne dañuy jihaat ak nasraan yeeg ñi demee ne ñoom ba yaari kilifa yooyu tontoo ñu fab nag seen tontu wan ko Serigne Touba bëgg moom itam mu ñetteel leen wax la mu cay wax sëñ bi daal di bind lii ma katabahu shaykhan mutawajjihun ila al awliya'i wal ulama alladhina yukabiduna ghayrahum wa amma katibu hadhihi al huruf ja'alahu Allah ta'ala bab as-sa'adati والبشارة والمعروف فلم يتوجه إليه شيء من هذا لأنه فرغ من فتن الدنيا والآخرة حام كسش فلولا فراغه من الدنيا لأتى بجواب ثالث ولكنه سار ممن قيل فيهم بل أحياء عند ربهم يرزقون sëñ bi dane yaari kilifa yooyu def nañu seen waru gar ndax loolu lañu war a wax moom lañu sañ a wax waaye man dama bokkutul ci waa àdduna maa ngi bokk ci waa ajjana ci atum junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk ci gàddaay gi la yàlla jeexal sama coona jeexal samay fitna jeexal sama jihaad boole ma ci ñadee ba dekki ba nekk ci biir aljanna ñu leen di berndeel rek ndax li ñu di ay
shuhadaaw maanaam ñu joxe seen bakkan ci yoonu yàlla ba yàlla nangul leen. mu ne budul woon ak loolu danaa tontu ni nga xam ne moom la yaari kilifa yi tontoo daal di bind ci suuf nag katabahu qailuhu ahmad ibnu muhammad ibni habibillah xasamahu llahu taala wa kaana lahu wa tawalla teg ci it subhaana rabbika ba mu daanu ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam. sëriñ bi moom yàgg naa bind ne fi ko yàlla jaarale ci xeeti nattu dafa mettee metti ba gën a metti faatu. foofu yàlla jaar ak moom nag nee na moo di ak deexam di ak dekkeem di xisaabam nga xam ne yàlla xisaab na ko ba àggal. jëmmum rekk nee na moo desoon ci àdduna di wax lu baax di ko def di awale ñu nar a texe ci yoonu texe ñu jëm ci yàlla seen boroom. waaye moom nee na yàlla atteetu ko atteb waa àdduna da koo atteb waa ajana. waxoon na ne amattani xatta daxaltul barzaxa faliyahabu xan kulli suin barzaxa. ak la mu leeraloon ca tasawudu zixaar ne shakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. ak la mbindoon borom daaru wax ko ne ko jotal ma taalibe yi ne leen yàlla xisaab na ma ba noppi amat lu muy seet bu ëllëgee ci man. kon nee leen bu ma kenn yotati addiya te fekkut mu fay ay borom ak i àqam ba noppi ndax bëgguma ëllëg yàlla di xisaab keneen te sama jëmm ji tax. ba tey déggal li mu tontu tubaab yi ba ñu ko tuumaalee ci dajalay ngànnaay ak bëgg a jihaat ak ñoom. dogu itam ci génnewaat ko ci gannaaw ba ñu bisee bàyyi ko ci tukkib géej ga. ñu ne ko yow ba tey yaa ngi dogu ci ne yàlla rek moo la yilif doo nangu keneen yilif la boole ci nag di dajale ay ngànnaay bëgg a dal ci sunu kaw. mu ne leen li ngeen wax ne nanguwuma kenn yilif ma ku may yàlla loolu rek ay dëgg. yàlla dong la am ci kilifa moom rek itam laay nangu kilif téefam. jihaad jiit damay jihaad yore saay ngànnaay boole ci waaye sama jihaad moom weesuwut jëm ci yàlla ak jëmale ca ku yàlla nar ci moom texe ci kaw nag xam-xam bu sell ak topp yàlla gu rafet. sama jihaad weesuwut jëm ci yàlla ak jëmale ca te lépp aw ci kaw xam-xam bu rafet ak topp yàlla topp gu rafet. axrajtumuni naatiqiina bi annani xabdul ilahi wa innani la mujaahidu. di tax nga jàng wa innani laam gi ci mujaahidu moo ko waral. wa maqaalukum xaqun fa inni xabduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni liwajhillahi jalla ujaahidu. inni ujaahidu bil ulumi wa bittuqa xabdan xadiman wal muhayminu shaahidu. kon wax na bu wér a wér ci xappati ne moom day jaamu yàlla buy liggéeyal ngën ji mbindéef tey jihaat nag ci yoonu yàlla. waaye jihaatam moom weesuwut jëm ci yàlla ak jëmale ca jaamam ña yàlla nar ci ñoom texe te lépp mi ngi koy sukkandikoo ci xam-xam ak ragal yàlla. foofu nag fi la daldi leerale yan ngànnaay lay jihaate. mu daldi ne sama jeesi moom mooy tawxiid
xam-xamu tawhid mooy sama jaasi ji nga xam ne ci lay dagge doqi ñi nga xam ne ñoo ñeme yàlla ba di ko lim di ko wàññi naa ñetti yàlla ak nangam ak nangam sayfi lazi yafri tula man tallatu tawxiduhu fa huwa al ilahu al waxidu tekke ne samay kënu yi nga xam ne nag ci lay dàqe noon yi te kënu yi may wax moo tax lu ab noon dëng-dëng damay ragal ba day daw di ma làqu nee na mooy alquran mooy ay kënoom wa mada fi laati biha an fi lida wa biha yufariquni xanidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxsihu ma yuridu lmaaridu yàlla teg ci ay xeejam ne samay xeej moom mooy hadis mooy samay xeej amaari maaxi fal ahadisu allati waradat xanil maaxi wa ni'mal waaridu teg ca ay fettam ne ay fettam moom mooy xam-xamu fiq muy sharia amal furuuxu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi inna al furuuxa zawaidu mu ne itam am naa li ñu wax aw rek mooy koo xam ne moo lay gëstu lu secret yi te mu daa am solo lool ci xeeti xare yi rawante na xare yi xew léegi ci sunu jamono ji mu ne sama rek di ki may gëstu lu secret yi di ma ko déey mooy xam-xamu tasawuf ama allazi yatajassasu l asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu ama jidu gannaaw bi mu leeralee nag ngànnaayam yooyu ak jumtukaayam yooyu ba noppi lam ca teg moo yéeme lool in kaana lil aadaai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujaahidu bu fekkee ne noon yi dañoo amee ay ngànnaay yoo xam ne tax na am ñu leen ragalit day man day samay ngànnaay mooy yi ma tudd rek ngànnaay yi ci laay jihaate ak ku ma man di jàmmaar lool yi rek mooy samay ngànnaay in kaana lil aadaai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa